rahmatullah. Waa mbokku Jazboul TV ñu ngi dellu di leen nuyuwaat di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay bu baax. waaw di rafetlu liggéey bi di ñaan yàlla mu may ñi kartan dolli xam-xam bi insha allahu rabbi ba mu gën a law. waaw niñ koy faral di defee rek tey duggoon neen ci biir dëkk bi fii ci Sénégal ci mbeddi Ndakaaru yi ñu doon taseeg ay mbokki jullit di leen laaj ci wàllu faratay njàpp. ñu gis na nag wax dëgg yàlla am na mankaay yu bari yu ci feeñ, am na ay jéng-jéng yu bari. léegi nag ñu ñëw pour gën koo leeral insha allahu rabbi. waaw di wax ne faratay njàpp juróom-ñaar la ci ngiru imam Malik nu mu ko indee. di wax ne bu ci njëkk mooy yéene. gannaaw ba nga yéene ba noppi raxas sa cëlmaay, gannaaw raxas cëlmaay nga raxas sa loxo ba mu yegsi ci cooncu wi. gannaaw ba nga raxasee sa loxo ba mu yegsi foofu masa bopp raxas say ñaari tànk ba ci doojoor yi. gannaaw loolu nga daldi ragg ànd ak gaaw nag. waaw kay loolu mooy juróom-ñaari insha allahu rabbi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. yàlla na dégg topp. waaw comme nu ko alquran waxee qaalu sami'na wa ata'na musal ñi si qaalu sami'na wa asayna. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.